Wally tey lay gën a nekk ndaanaan yàlla bu la naree defal mbir dalay xañ ndey xañ la baay loolu moo dal Seydina Mohamed bi ko yàlla naree teral daf ko xañ ndey xañ ko baay waaye ci la gën a dëgër naa leen bàyyi ngeen dem mbër mi ñëw na mais Wally tey lay gën a nekk ndaanaan day eggaleeg sagoom incha allah day eggaleeg sagoom incha allah fii laa dëkk aw ma lu dul fii bu ma nit ñi xamee tey jii fu ma dem ci àdduna ci koñ yi laa ko jàngee boobu tali yi amu fi ay ruq ñoo fi amoon ñuy dugg di way simb yi di way ngénte yi di way tànd béer yi di way kasak yi di way lépp xale bii di bëre ëmb maag magam ñooy ànd yaayam suma yaay la woon yàlla ko yàlla xaare àjjana ak papaam Doudou Ndoye ak Fatou Ndoye ah Doudou Touré ak Fatou Ndoye macha allah may ànd ak magam Vieux Touré lu ma xewle rek moo ci gën kon vraiment bu màggee bay bëre li ma war mooy may ñëw nag fekk sama rakk yi macha allah ñuy way loo xam ñun ñoo ko daan way waaw mi ngi noonu macha allah. mën nañ ci xaar si kanam nga yëngal. waaye mais dama duggee répétition mais jour combat bi damay wàcc ndax keroog bi Modou Lo di bëre Boy Niang damaa wàcc di ko way boobu deret moom a yëngal yàlla jox ndam Modou Lo mais lépp benn la. mais boo déggee xale yi di way Samba waaw damay xam ne rek puso bi réerul ndax ñoom lii ñuy def ci ñun lañ ko jàngee macha allah tey ji boo duggoon fii gisoo fi waykat nga gis ñu ni fii mooy fii la Yves Niang dëkk fii la Pape Diouf dëkk fii la Alla Diop dëkk gisoo fi ay waykat da ngay xam ne macha allah kon ñoom yàq kon puso bi réer na mais tey ji buñ neexee mën nañ toog fii ñoom ñu woy ba fajar duñu laaj micro kon ça veut dire que puso bi réerul xale yi macha allah ku ci ne am na orchestre ku ci ne mbooloo moo ne sa ginnaaw dañuy joxe dépense di fay kon loolu macha allah sant yàlla daal waaw.